sax bi legui ni jaaral ci sama neeg di yendu gisuma dara waxu len ma dara lan mo xew lu mu yendu ana sœur bi ba sœur eh sœur bi giñu tedde la wax anam bu ci bisu jabar ro gëni sœur bi jox mu fu mu dekkone amna ñu ko fa bëgg amna ñu ko fa bañ fi mu ñew dafa wax setal deram han eh dama nga dugg indi sœur bi jox mako bu yaay ñew ma joxoko fi sœur amu fi li sœur amu fi la ilaha illallah waye kon ki ñu jax eh waxuma waye eh damay saga sa nday mu na am ay ki de dama xaj na waxal nak ma nek sama keur nga na mala dajal lima amon joxoko joxoko momu ndey nekete mu ngi ne wolu wulal ma moma mas wajjo buñ waxe muy bakkar ay beut rek di guxi lex ni melni kañu lañ ci xorom yeen ñaara yam ma sœur amu fi sœur nak dina genn ci ni wala ci na wala ma fatako ba melne bam defé dama dof eh sama yo nekku ci sœur dafa wara genn nit ku bax boy duggu da ngay duggu ci nit ku bax dajal sama xaliss and sama famille ak sama doom lañ amu yum ñu genn ko joxoko mu ne ko de ndex moko yaay ñew fi nekete moko yaay maas lima xam yi xam nako lool lañuy sét lool lañuy sét du doon fi ci kër gi nak du doon fi ci kër gi waaw duma ko may dara ciaga bu bon bi mu doon nekete bu joge di mix mix nga defé mos nit ku bax la waaw so ma topé bo ma topé dara tout foko melni mbeuru lamb ni batal batal non ñak fay la naka jek ma xam sa beut yi xolo bu baax du gis du baax di dugg ci ciaga bu dem ba dik man li mësna ko gis hé ki da dugg na ni rubba dugg nga ci karu sambalaw be nga xamne ay vitesse ken xamu fa lay arrêté dina la fatte ni xaw tabaski ab sa yow ya bon yow ya am gatché yow ab sa yow li nga def noko mané han ab sa taluma dara ab sa di daw gudd di daw beccëk lepp ngir bëgg lu la neex lepp ngir bëgg nga téy sa bop ab sa sama gatché gi fuma koy waxé ab sa sama biir neegu nday sama biir neegu bay gisoo kenn ku ci teudd amo ndaw ab sa ndekete ko yow ya raw sabar gu tass ab sa ya yees yow ya juddo ci gilem ndamp ci mbam eh buma xol la wax waccel sa beuti ñime yi yow ya bon man mi sa nday da yarewuma la li man mi sa nday musuma la yare li da ji fam bu baax nga bok ñu respecter sen bop ñu garder sen ndaw ab sa ndek tay wasaro nga sa bop ci all ba tok ni segum ab sa le gatte gi lay la legi nan la koy def kan la koy partager wax mako yow yaayay muma do wax eh do yo go sax ngay lewetal sey beut sa beut yu ñime yek sa kanam yow ab sa sama nakaru xol bi ab sa luma gëna metti sama adna yaam ko tek mu yaq sa bop tasare sa bop ci all bi ab sa ba yëngane kër gi yow morso fabere kay sa mo la fi ëpp valeur waye nak yow lu way rend ci sa loxo lay nacc di da nga mëna bon rek aw yoonu bon jël sa ndaw tasare ko ci all bi ab sa yaama bet ab sa xam nga teud te yow ak sa jëkkeer te amo ndaw xam nga li ci ne yeb eh teud ak sa jëkkeer te amo ndaw xam nga li ci ne benn valeur amato ko ci koñ bi sa biir kër gi nak morso fabere kay lañ lay jappé so goro du la nawlo say jërbaati jëkkeer duñ la nawlo sa ñëkke duñ la nawlo sa jëkkeer nak mom waxale wo sa ya bon sa ya yes ya gëb ci gilé ndamp ci mom kumba sama gatte tay gi kumba sama gatte tay gi duma ko fatte ba kero yuma xaya sama bisu tay bi duma ko musa fatte sama ande kumba ma nga ma nakari ma am tamit luma bet na gis na jamono tay gi xalé yi lañuy def ñun yaay duñ ci yeg dara te mo ne de absa mi amna nday amna bay
ma yar ko nak fama ko wara yare jur ko tamit fama ko wara juré waye gatché gi moma tek tay metti na ma dara gënul metti nga jur sa dombu jigen dugal ko ci neegu sey di xaar teug gi sabar mune wot nik sabar amna luma metti amna torop luma metti kumba man day gëw mëna yar nako waaw yar bi ngay wax ni man yaakaaruma ni amna ci mom ndax soko yërum deug day yëm fi nga yëm ndax li man tay suma ko doom defoon damay and ak mom rek xaru li jar na de def na lu reuy ma and sama doom nak ñu boole suñu buuy boole suñu dakar xale bi taxaw ne pat patiral ne miix nekata jeex na bu yagg fan la ko tek ah sama mbokk ñepp di ma deglu gatché bo ci amé ben man amna ci témir li pour lan la li jarna dé dafa wolona xar bu mi yéwo suba wayé nak dama la bëgg xamal ñaari baat da nga nekk jigen di jour mo nekk jigen di jour té buul faté né aduna bi lu né amna fi comme nak da nga bolé sa diim ak sa dakar indi lon ma so bëggé ma dajalé wat sa diim ak sa dakar té ko sa loxo han ndax man kuma xamul ku nekk dégg na ma soxlawuma ci dara waye dafa fekk ne lepto fayto soxlawuma ci ñaar deureum ndax lool bu mu passé passé na waye dama la koy déggal nga xam ko dama la koy dittal ba nga dégg ko du deug du yoon def na gaaf waaw def na gaaf de sa doom def na lu reuy lo xamne ki musu ko def ndax man biko sama doon di bëgg bu ma xalé bu tuti la nekete mak la ñu nak momo masé liñ xam yi xam nako lu mën nga ko bëgge nañ ci dem baxna lo rek mo fi indi won ma ak mom fi ci kër gi dina melni la jëru tuba bax na la ko sank ci ndjel bind duma ko may dara dina melni fatay ak sar ku yewu suba dim ko tari mo ñëwé sa kër nga wër ma fi më melé li pour la lo bëgg né nga entré ci neeg bi neeg ko da nga def wala la mo la dal yow entré la ci neeg pour lan tek ko fan yow maye bu ñëkki né xalaato ku rom wara xam lan lañ fay def wara mu xalaat ko xam lu ma lay xamal man takoma takkano bu may jallal yow ci ay biir neeg gis nga dañu bëggante ñu eh bëggante ba ci lan gis nga man sans principe yi ma am min def taxuluma dindi ko surtout goor gis nga man kenn duma wax sama valeur te kenn duma wax man may kan te li amone dem ba legui nak mo fi am moy tok bañu tak la nga sey lu leer la lay wax li nga nek nak genn ci legui bu dul dara xala man nga ma set ci sama kër yow da bu ñeen day sang gëne wutal sa rogantim yow est ce que nit nga ñew sen nga pour lan xam sama kër sen ma kër kan lay may gis bo ma takke ci farata lañ may mur ma sey ñu gis ma man duma jéggé yu sey ci kër naan ay xamna douche bi xamna wañ bi de xalaatumako yare wuñ ma lol te nekuma ci lolou lima gem nak dag ma koy gemle soko munule nga wuti lenen ma wuti len say morom nak ñofi jaar te ken duma ko teggilo sa bu ma ñew fi ay taxaw xalaasa nga nit ma baama tok li ba kañ na la wutal fo tok way dina la wax ñaar fekke da nga nat sa bo ba mat gur bu ko nat ci man gene ko sa xel est ce que deng luma la wax taxaw ma dem wutal fo tok taxaw la deug fo jëmati mo nga na nga makiyaasu ni bay setu yal na yagga dem doon ni nga beut yow yal na yagga dem xew la bëgg dem ni ci ñoom xamoo xewlete ko ben xey tay may doom fa lañ jëm ni ne bi bo may xamoo noy def aduna yib lay wo ñepp da nga wëri ci tan kenn du manki ne ñëw la ji may sama ñepp de bo leen may xamoo fuñ jëm la ila way kat yi du ma bayyi kenn ya xam nga fa ngi ma ngi bu waxtane yow sax bañam la bëgg toko yow mo fexé bañ tok borom neeg bi waxuma nak ndax ragaluma ko de bul mako tuddal bul xol ni mi defé nga diko defé dedet bul sekk ak mom dara bu mu sey sey da nga dégg la ba gis nga kay so amé jëkka dañuy défar ay sabar ak yoon du muy sa xel lolu deug amul
amul ndaw foye na bam ba jeex tang ci all bi ma dajale sama xaliss ak sama xaliss dom ñu jox ko mu passa passa ñu tok ni mo yaay ma mansé ay yaay amul ay yaay limay wax deug la man sama deug duma ko neub han leen la bëgg nga xam nga gor gorul nak ba bis buñ la mayé han bis buñ la mayé nga am jëkkeur nga teud am ndaw dina la teural ba aduna yëp xam teural na la inshallah waye bo do do flo ba am jëkkeur amo ndaw amu faxe ci nopp de man yow yow la man do ko wax sa gën gi yow yaay do nga jëru la ba dama lay wax rek gis nga yow li mo tax gis nga man su boba dama lay ray bëm lay def ni nga dal ngi bi solé teuf tay mom bëggon na ñu waxtaan bala sama baajeen di ñew parce que gis na ni ngay doxale ci kër yaago fi na way xam nga jikko mom dina bëttu te jikko ak borom mom ci buntu bi rek lay xaar bo yaag mu lay fekk ci biir kon yaakar na ni nga commencé su ko continuer rek du am ben problème sa baajeen aussi nga comprendre ko bu baax du nit bu bon ku baax la te ku bëgg nit la aussi muy xeyna affaire tradition daf leen sonal de trop so ko comprendre rek bu yaage da fay wacc and ak yow kon ni nga melni continuer ko rek tout ta da fay nek sa wet sa jëkkeur aussi gorgorlu bu baax nit ku baax la ku oyof la ku fonku jigen la aussi parce que goor mom su bëgge yaayam rek day fonku jabaram kon yaakar na boko jëgé tout rek sa xarit lay nek man lo rek la la ñaan nga yok goor bu te nga yok sumu ñu rek d'accord chérie dégg na la vraiment man amu luma la wax parce que mom nit ku baax nga yam rek nak sama wujju nga mais xamna li ma bëgg wax dina la ko wax pour affaire mère bi mom awma ci ben problème awma ci ben souci sincèrement parce que ku mëna nek ak sa yaay mën nga nek li yaay ku nek ndax kër yëpp ño am ay problème vraiment lu mo wax dina ko accepter bu dé lolou rek t'inquiète pas do ñu mësa dégg man ak mom ñu am ben problème voilà sa xol dina sét inshallah man mom ni la melo di yaay awma problème te yeen nit xamna na amul problème ki mom sama xarit lay nek len de moy son problème ci mom luma togu mu lek lek rek lay def wa c'est normal nak nga sa wa togu goor day lek xam nga ayda li nga wax ni yeb c'est vrai parce que li sax man ma ko woro ndike mais alhamdoulillah ba nga amé xel bu comme ni nga ko waré rek à l'entente de tes propos man ay yow duñ ñaar ben lay parce que ño yarondo fi magando fi depp ba ngay nek xalé ba légui donc li nek ci man lepp lu ci bari min ci yow ndax ñoo jël dando ben éducation kon donc li ma lay wax moy gis nga ki man nek fi ma ñak fe nek ndigal bo am bo pour nit jël ko bu ko jëlé rek doyna seuk su jëlé man ma jël su jëlul man ma jëlul kon donc man am duñu ñaar ben comme xam nga fofu len rek mo nekkon problème sa wujju la bof mënon na ko jël mais wésogul mu nañ dem ba ci bi waaw ay wa ngone li mbay jam la de jël na entre na ba de yiri ngone ma samba li mbay jam la ha ha beug la beugal rek li nak dama la nam nga tan bu la neex mo topoto la len rek la bëgg nga may mako tay mo ngo tay dama kawte dama son sama famu yëppay miti ngone sama wèd yi ngone bu fi indi problème bobu ci naka yow xam nga ne fani yëpp taluma la bayina la nga reposer une semaine may won ci xew tay nak dama soxla sama bop dama xam dama son fuñ tolni son na trop sama famu bi ak sama far yi lepay miti dama lay masé topato la fuñ tolni sey yi nga tak bama masé mba do ma dogali Oui, man waxumako man dama la nam ngo ma la raw way mo fi ma tollu xamoko tanal fi bu la neex ma solo lako ngot ngo mbir ma ngi non dafa la neex wa ta ngay tan bu la neex rek ma tan lepp ba far la jox lepp dafa la neex lo def ba li dina ma so wa est ce que do wala may bi mën di couleur bi tamé li de bi la bëgg amna tasu boko don boler bi la lay mel ne la tan gi tan tan kinda ina gi jak gis gis
Yaay. Yaay. Ngay. Eh, waxal li ngay wax, man damay genn. Dépense bi la doon la, dama ko doon marché. Ya am fitteri lako. Man la jox sama dépense man yow. Man wuluma la ci. Pour la mala koy jox. Yow mi bon. Def lu bon, indi lu bon fi sama keur, ma jox la nga tok ko jox ko ma lek ko man sama njabot. Lol du am. Du am tay du am suba, togo. Man nga togi sa neeg lu waxu ji fa nga tok fa. Yow laqatu rek la war. Ayde mi nga fek mën na tonku. Lol xatumako. Rombal ni. Ruxu sa neeg, sa musul gure. Yow tok rek la war. Nga melni japp ko tu jaan. Sa robbu ya. Waxati ma rek na man ay dépenses. Ma wax lu bon. Yol lu soos am suba ba di. Absa neena def dama ko laaj la moto tok mu ne def la laaj dépense mais nako do tok ma no sante mu ne wel mu absa mi gaaw na ba melni ka rapide a ki meun na fen lolou dafa jël ay wax dafa xam sama tok a ki meun na fen mom eh dama ne nga degluma mom ñu na fekk moma taxaw mu laaj mi dépense melni ko demal ay dem moy fuy tok na bay ay tok ba xam yow gis nga ni ma bari ay affaire meun na ma togal mané baxul mais yaay ki mu ñew ci kër mu teggil len yeen da dafa wara tok na ko jox dépense dama ne la xam nga lan la na tiye lamine ni tiye gemine ni du meuna fen ni du meun netali lolou jaru ay jete motax ngay xerti kerti non noppal na ma damay sooy ni dama son ay waxtalu mako mun ma son boy ay xam bay muyé tiye ko meuna fen ah salam ak ma salam ngay fena sa bop non yaw ya compliqué ay fen la fi gëna fa bu kuma ko fena de yow may wax nga xaar ma taxaw nga mok suma jakkalo yep ne jëkërëm jëkërëm moy joxe dépense kay dang koy bay sima ba ci dem ngay simi ci di jax yo togo togano dugo wañ dugano wañ togolo ken do ko bay mu tok tamit ah compliqué ken mu dabane am ko ah amo ben technique amo ben technique yow ni dem xet tourna la fa jele neto a l'aise ma dem xopo ndox tok rob ñu wax ni pello ba la nga def tok rob ma ngay simel nga ñew tok ñu waxtan tuti sax yow nak sa waxtan ak man ken lay jeex ah waye wax ma lolou tay gis nga xew bi ni ñu def xol man dama mu di jaxle man do no sañse nak yi dañu def sa xarit bi de amul jam botam yep lañu wek da nga jonga ma nak waye dinañ ma baye ak yow de ah def ak yebo nga jog de han mais li ma jox bi lan la dafa neex mom day genn contour tan lolou sama fem la tanka yaang ci kër gi makoy jambu du la ko jox waye nak fofu bu ko nañ waxtan ci nak geringo ne manam bul fatte ne da nga yor ñaari jabar te kër gi bu ngi fi ñëwé ak légui ëpp na semaine sa aw bé sama nawlé la te ëlëk yu mal xéyam dañ lay laaj ñi nga sammi won sa jabot dé ko jox ñaari fanam ba mu mat ko dima jox sama ñaari fan merci ngone jërëjëf bonne question ni ngone loxo bu yagge ci pax dafa fekk jam te ma sha Allah nak fi ma tok dama fi fekk tawfiq ah goor defu amé jamm lay tok sama tawfiq fi la né te ngone nak neexul ba neexul dama la bëgg dama la nopp oh ma la gëna nopp gën la bëgg tay sama xarit ñaari xam tu jëk la waye li lan la ci wara def mama jaaxal li sédd na xol da ko def de mais en tout cas bëgg na la tok est ce gën ma la bëgg sama jamm né ay wax nga man dama bari fép damay jamm ci bitel de goma né di soti ci kaas di ko jamm bu jëm ci man al big lo gis ko ga ma ray wa mi ngi lo xamul lo mo jox way wañir sa lox ndax neex na wala neexul no ne dafa upp ko na wañir lolo ngay def baye nga ne rew mi man yow la bëgg ngone wañir sa lox wañir dama gëna yok man ma ni yow fone te fiñ tolli tabarakallah ma sha Allah kër ge mo tax nak ma lay gëna reforcer wat dila gëna defaraat tolier la de go ma ne te gat la ba nga ne mu do lay wax yi sa dama rew gëna nopp Tolol ay. Cheikh Jitam ay lo. Pour neex la ma lay xam dem sumé konta ñew neex ñu tolé way wo ñaan bul solo bul sim sa jikko ji solo na kon neex na ko
Absa. Absa. Naam yaay. Kay ha da ngay nelo? Jelo ma sax. Na def mo sax. Ko di da bu ko def. Defal ma ko nak sumbu da nga toyok ne yeey dem ci jull photo ba ko mu sepp dina ko fo ma dina ko xat fo ko ci li fa jere xat ay xalé tay li bo defé ñetti pan def ci yéré toy leg nga pal nga ma soluma yéré bu dis ay val dong la ak ay ay ki ak ay vax boko sumbé day gaaw bo bëgg dé dina ko fo ko sa mu fo ya yere yu beuri yi ni noko meuna tegalé nit pour mu fot ko yu li beuri na beuri na kay yu ya gata xal gis nga yow mi ba nga nekké xal dama la ram bot fu mo rombu ñu lay xol da nga tay mu so jeex mu bot sama nit ginaa war fu ki pan rebi de mbayeke bi def ko ci beuri ko ba di tank di fot ba ngol ma toggu añ pour sa mam ak sa ñepp wa kër gi toggu reer ta wañi mu won dara li beuri wu meun nako fot rapidement mu jeex yaw nga ko legui gis nga les temps ont changé yow sa yu ma lay jox dépenses pour wér dama ci dougal xaliss bo xamné pour faute kat la kër gi fi kenn musu fey sumbu dañ da fay faute kat nga bëgg jël li yépp lu bari li tégal koko dama am sama goro dama bëgg ñam loxom duma fauteul sama yéré mu set dima togal may lék wa mais nga xala au moins nga wañ ko ayda nga jox ko yéré mu faute isa nga jox ko yéré mu faute mais ñepp ci doomu jox yow da nga wax ci gis nga ki mu fauteul isa fauteul ayda bu ligé mu fi amé xew ben ko gërem ñom ayda duñ ko taccu yaangi dégg li ngay wax nak amul importance ya sama la def ya dina baye mu faut faut dina ko fi bari wul xol legui d'accord legui man dina ko fayal jox ko baye mu fay faut kat mu faut ko man faut ko place sama yere deng luma la sama goro momi faut li ma lan jox faut kat bobu awma goro legui amna sama goro momi faut ya ngi faut kat ni jappo yere def premier ordre semaine defat ci deuxième ba même batch ba pour sa yere soté ko bu wex tal yeb ya en tout cas dal yaay li mom rafetul quoi li mom duko fot dafa bari kete na ba set ne man dal man ma bëgg jam me yow bëgg jam ma baxna man dal sumay seral dal ngay tangal dima yëngal neeg bobu la mom ne mel dafa am lem ak suko dal lo xamne xawba ko lu neex ba yow buñu waxe absa rek nga ni ci petit petit wo na dug ci neeg bi neex na amna lu fi am waye rek yalla baxna yere yaangi ni fo bi mom pas force la